mucc mu dellu bindaat nag bismillahir rahmanir rahim dara tàmbali way yi ne qaala wax na ibnu cheikhihi doomi sëriñam allazi ka nga xam ne laa yaxmadu du sant fi nafsihi ci boppam si wasmihi lu may aw turam ñu koy wax ndare aw turam ahmadu te mooy ahmadu mi ngi door a xamle boppam ne moom waajuram mooy sëriñam kon doomi sëriñam mooy taalif waajuram nag moo ko jàngal xam-xamu diine teete ko ci yoonu xaadir wu nga xam ne ca la nekkoon mu ne moom mi taalif nag gisul ci boppam dara loo xam ne lu ko neex la lu muy darajawoo la lu may rek turam wi muy ahmadu ji tudde gi ñu ko tudde yonante bi rek moom rek la gis ci boppam loo xam ne lu jara sant la lu jara darajawoo la waaye gisul ci boppam dara loo xam ne lu mata geesu la lu mata jàpp ne am na maanaa lu may rek tur diñ ko tudde yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom nag yàlla mi meroon muy ku dàmbe lépp da koo xiirtaloon ci képp kum gis rek rafet njort ci yow rek def lépp sëriñ ñaan la wirdu mbaa ñaan la nga yeesal ko wirdu woo xam ne fekkal na mu yor ko mujj nag nee na ma seetlu ne bari na ñu ma yaakaaroon ne àgg nañ ci àgguwaay ba ndekki àgguñu ca àgguwaay ba mu ngéejoo woon nag yàlla jox ko wirdu joxin woo xam ne day bàyyi ko ci koo xam ne àgg na ci àgguwaay ba ci coobari yàlla nag yoroon na gannaaw wirdu xaadir wirdu tiijaan ak wirdu saadili mujj nag yàlla defal ko alquran rek muy wirdam defal ko yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom rek mu di sëriñam di dox digganteem ak boroomam ba sax naa di Cheikh Sidiye yi dañ ko daan laaj na ko waaw lu tax ngay tuddoo waa kër Cheikh Sidiye yi ni ñooy say sëriñ mu ne leen loola ay jamono la woon waaye nag bi yonante bi wëlbatikoo di ma tërbiyaal boppam dafa araam ci man may geesu keneen ku bokkut ak moom ndax loolu sore naag teggiin moo tax nag yonante bi rek mooy sama sëriñ teewul nag may sàmm orma ja ci sama digganteeg mboolem nit yàlla yi mu ne nag yàlla da koo baaxe ba mu nekkee ca géej ga yàlla yebal jibril mu fàtteloo ko lépp lu ko nit ma sa jox jibril rekkee ko ci moom maanaam fàtteloo ko ba mel ne xamatul dara ci lu ko nit ma sa jox yàlla door yebal nag jibril mu jaar ci yonante bi joxaat ko yetti wirdu yooyu yëpp wirdu xaadir ak wirdu tiijaan ak wirdu zaazim jox ko it ndigalul mu di leen joxe moo tax sëñ bi wirdu yëpp la daa joxe jox ko jibril mu jaar ci yonante bi mu jox ko nga xam ne kon lam doon géejoo ci am wirdu yooyu ci ñi amub àgguwaay mel na ne amee na ko foo xam ne mooy àgguwaay bu féete kaw beneen àgguwaay mënu koo féete kaw bi mu ñibbisee nag ba nekk gànnaar ca Sarsara ci bisu àjjuma ci weeru koor
ko yonante bi feeñu ci njéeméeru du ay nelaw du dara sako nag wirdam wi nga xam ne mooy al wirdu al maxuudu min allahi bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gannaaw bi ko yàlla joxee wirdu boppam nag la wax ne ku mën a boole wirdam wi ak weneen kon fa huwa nuurun xala nuur kon loolu leer la ci kaw leer ku mënta boole wirdam wi ak weneen nag nga yem ci wirdam wi alhamdu xeeti cant yépp lillahi ajiyey la ñeel yàlla maanaam yàlla ko yeyoo allazi yàlla mi nga xam ne xadd satara suturaal na maxaa ibi samay ayub wa kaana te mu nekk lii ñeel ma wa nasara te mu dimbali ma subhanahu soreelal naa ko lépp lu yellul ci moom rabban mbir mu muy buur kariman bu di aji tedd jaada bopp tabe na lii ñeel ma bi maa ci loo xam ne xadd xaada wommate na li shukri yi jëm ci ak cantam daa tàmbalee ci sant yàlla mi nga xam ne nee na moo ma baaxe suturaalal ma samay sikk nekkal ma dimbali ma yàlla suñu boroom dama nekkal di ma dimbali di ma suturaalal samay sikk fekk na ñoom nag lañu tuddi sikk bu doon ci keneen ay baax baax ak ay ngëneel ak ci daraja lay doon li ñu wax naa xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabiin mi ngi sant yàlla nee muy buur bu tedd boo xam ne dama may ba may ma loo xam ne mënuma ko cee ñàkk sant waxu moom allazi mooy ka nga xam ne jaala def na xusnal adabi rafet teggiin yux fii muy nëbbu jahalatan réer ak ñàkk xam wa qubha nasabin ak bonuk askan borom bi muy sant ka tagg nee na mooy ki nga xam ne dafa def teggin yu mat yu rafet ku ko amee rek boo xamut it ñu defe ne yaa fi ëpp xam-xam boo bokkul ci askan wu baax it ñu defe ne ci askan wu baax a baax nga bokk kon rafeti teggin day nëbbu ak xamadi ak bokk ci askan wu yemaay waqassa te mu jagleel ahlal ilmi ñooñ xam-xam wal aadaabi ak i teggiin bil fawsi ci ak tuufu bis sawaabi ci ak jub wa tawaabi akub yool yàlla mi dogal ne moo dogal ku boole xam-xam bu wér ak i teggiin texe nga ndax yaa ngi ci jub te bu ëllëgee bu la yàlla fayee tuyaaba ja rek sa xol dana gën a sedd tumma salaatu topp dolli teraanga bi salaamin ànd ak dolli wóolu raaxin guy aji yéeg maanaam guy aji kawe alal lësi yàlla nekk ca ka nga xam ne irtaqaa yéegoon na al buraax ci kaw al buraaq sayidina mooy sunu sang ad daax yi ka doon aji woote ilal xallaaqi jëm ci bindaakoon bi mooy yàlla mi sàkk lépp bi ahsanil aadaabi ci gën jaa rafeti teggiin fi axlaaqi ci jikko ya muhammadin moo di muhammad wa alihi ak ñoñam assubbaaqi ña di way raw wa sahbihi ak ay saxaabaam alxaawiina ña di way làq fadlal baaqi yi ngëneelal yàlla mi aji des maanaam yàlla mi dul jeex mukk gannaaw sant yàlla da cee teg julli ci yonante bi nga xam ne nee na moom la yàlla mayoon mu yéeg ci alburaaq wuy ji boromam ci asamaan boromam déyaaleeg moom mu door a dellu si yàlla yebal ko muy woo mbindeef yi jëme ci seen borom te nam doon wootee lépp di teggiin ya gën a rafet ak jikko ya gën a tedd
jikko yi gëna tedd ak teggin yi gëna rafet ci la doon woote jëme ci yàlla sang boobu yal na ko yàlla dolli teraanga ak jàmm dolli ko mboolem mbokkam yu baax ya ak saxaabaam ya baax na baax ba yàlla jagleel leen ngëneelam